mbokuy aduna bi amul ku am dole jamar lok yalla ndax amna dedet ba yalla binde asaman ak souf ba legi ku jamar lok yalla torox nga ana namrud fan la mujju ana fir'auna fan la mujju ñiko fi jaaron ñep yalla walillahi junudus samawati wal ard armep asaman ak souf yalla len yore ta kan yi ñu nek ñun xamuñ ko armé yalla ha ñu ngi ci ay kan de yan kan la yalla rek ko xam te gis nga ku yab yalla ne ma tay li gëna tuuti ci mbindef la la yalla ay bolel yalla non lay toroxale bandi gis ngeen sin wer bi lay passé matul ñaari wer borom xam xam yu bari khutba nañ ci dañu té julitu lay goor yi nga xamantene ay julit lañ tup nek ay julit sen islam rapet gaay top len ne du ngeen fi nek julit sin deuk communiste la ku fi nek par force communiste ngay nek da ngay jaamu xaram lolou ban droit la ci aduna bi ndax nit ki amul droit gem la mu gem état bi jël julit ñi ber len ci ay camp refusé yo xamanteni yu sori la laq len fa tej len goor ak jigen ñi di len mbugal di len mass téré len julli ben julit ñemewul julli armé ba taxaw ku japp ñu duma ku julli ñu duma julli ñi di forcer di japp ñu len di ray ciow am ñepp na tek ben footballeur wax ci ñu interdit ko Chine muy kan Mas'ud Ozil mo ci wax ci Twitteram chinois yi ne dotul dugg Chine aduna bi nangam nangam pour djem ko ragal lo ba équipeam sax bëgg ragal équipeam bëgg ragal parce que waru ci wax dafa waru nopi ndax grande puissance yep nopi nañ États-Unis ñëmewu ci wax ndax xamna si Chine fi mu toll ken ñëmewuko guerre France waxul comme ñom ño bokku al kufru millatun wahida jigen ñi ñu leen di téré niqab ñi ñuy ñass seen bëtt di nangu seeni doom xalé bu am 7 ans ñu nangu la ci sa yaay yobbu ko fenen doto ko gis ba mu am 22 ans formé ko jangal ko communisme di forcer ju liñ di leen lek lo mba am xux par force di leen nan lo sangara par force armée bi di feek jigen ñi par force ma tay aduna bi ken waxul illa qilla min al muslimin ñu neew ño ci wax nga fokk ni julit ñoñu di julli di jaamu yalla ñu leen di toroxal yalla gisulen yalla gis na leen de la yalla waxon Musa mo am innani ma'akuma asma wa ara damay gis damay deg comme dañuy jaay doole yalla du yabal ben dekk mu yore doole xex ak ñom bu ko defé ñu ne kon ay ponkale xex ak ñom du problème yalla yabalul len ben virus bu beudul gis ñu nan ko alaji corona ñoko ko tuddé mom la yalla yabal mënuñ ko gis sax seen beut virus bobu di corona ne ciabax ci seen bir gis nga waba buy ñew ci dekk bala feñ day fagaagal bala ñu ko yek dana yaq lu bari Chine dekk la bo xamni gauche droite la nit ñi duggé nit ñi génné kon nit ñu bari dañ fa génn yobale virus bi lol dal ay États-Unis ay Canada ak ñep ndax comme ñom ñoy ñi am doole nopi and ak président Chine ci tay tay yalla mo sel len ci ñomit seen wal gis nga mbokk yi bim ko défé kenn waxut organisation droit de l'homme ici dégo kenn wax li Chine di def dégo ko dé imamu jakkay rek ñoo ci wax ndaysan té ñom considéré wuñ len président Chine tej dekk bi ju li ñi nek né kenn du fa dugg ju li ñi kenn du genn joxe ordre ne kenn du fa dugg kenn du genn moko tej lu ko neex mo fay am ñu ne waw mbokk yi lolu continuer ñen ñi wax fitna bari yalla tek leen nak lo xamanteni talatuñu sax julit ñele ege virus corona bobu nek seen bir ñukay wër ngir xam lan mo koy virus baangi fagaagal virus baangi ray virus baangi toroxal borom bi subhanahu wa ta'ala ne وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون يالا نينا ماغي لين دي جوخ مثال لا نين كو جاغ غي القران لي تخ مثالام ني كوي ورا جيل اموت لوي ام تا امول وون ديمب تياي تياي غو نيت جار امنا كو نتي جيت وون يالا دوما نكو pour balanga def tiay tiay gogou nga arrière bo amé xel yalla né ma ngi len di label teuk bu dal am sécurité sin deuk bu dal la commerçant yak ñepp fay dem sin deuk bu ñu ragal la amna nucléaire amna lepp deuk bu bari nit la presque 1 milliard 300 millions deuk bo xamné goudé ak bëcëk dañuy liggéey développement presque ño raw ci aduna bi légui ciowa bari mais sin mo raw ci aduna bi lolu kenn mënu ko tegg amna limu wara am lepp amna dal amna sécurité amna lepp wërseug di dugg waxtu wu nek dekk bu nek di duggal wërseugam bir sin yaatiha rizquha ragadan min kulli makan fu nek lay joge lolu warul won bolek même buñu nekul julit ñu bayyi julit ñi ci jam waye fa kafarat bi an'amillah mu weddi liko yalla defal fogg ni dolem fogg ni pexem fogg ni meun meunam motax mu mel ni mu mel lol la chine fogon ak ñu mel ni ñoon borom bi ne fa adaqaha allah libas al ju'i wal khawf gis nga ragal rek rek la la yalla tek doto dem fen fan lañu mujju fukki dekk ak ñent dañ ko tej ne kenn du dug kenn du genn xola dañu tejoon ben dekk ay julit toroxal len fukki dekk ak ñent la ko yalla fayé yenen ñafa nek di étranger ñi ngi joy pour seen wa dekk jëli leen même sénégalais ñu ngi naan leen gaay jëss mëni hi yeen de muñ leen yeen mom bu yabo rek ndaysan yalla leen yalla musul najatan najat muñ leen gis nga lu mel nonu ñu war ci jangat président fin barkati demb moy tok di wax di joy aduna bi diko gis ni ku yab yalla da nga ñak jom mo ni won ma tay lu ma neex def mo don toroxal julli ñi lan la wax légi aduna bi bi muy wax sax baat baangi lox aduna bi le bëgg ñu jappalé ko parce que virus bi jaaxal na leen fitna bi daal dinaay bëri légui dafa bëgg julit ñi ak ñi dul julit ñepp ñaanal ko yalla pour affaire bi ñu mën ci dara Allahu akbar la ilaha illa Allah muhammadun rasulullah président fin moni julit ñi nañ ko ñaanal té mu faté né ay julit le tejj fé di leen toroxal lan moko jox leçon bobu Australie xam ngeen lak ba fa amone aduna bi ku ne jëm ne mënuñ ko fay nenañu benn picc koy def xana mu le picc bobu mbokk yi picc bobu day lek safara li gëna yémini xam nga safara boko laalé mu jégalé picc bi day lek safara day téy safara ci tankam yobbu ko ay kilomètre du ko lak picc bobu presque nenañu adila am way fu nek la am fu ko yalla bëgg yoni yoni ko fa gis nga Australie biñu dëgëré bop ñitt ñi wax jullit ñi ñoo leen wax ni nañu julli ñaan yalla mu dañ gaay dem nañ amatu ñu pexé lu ne jëm nañ kon nañ baye julli ñu ñaan yalla julli ñi ci aduna bi yépp def salatul istifqa and julli ñaan yalla taw 3 heures de temps Australie taw ba lepp fay sapeur pompier mën na lool matériel mën nako arme mën nako delu ci yalla rek mo lay dimbalé fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barr idha hum yushrikun delu ci yalla rek senegal ma ngi len di delo ci seigne daara ngeen top di tej rek ku ne ngilim ngeen tej ray kat yaangi fi di ray waxtu wu nek insécurité lañuy dund ci senegal ñooñu lañu waron wër japp len ay seigne daara bis bu nek ci seigne daara até seigne daara parce que seigne daara biñu japp côté walo da doon liggéey lo xalé ci tolam waw bul jeng xalé bur dool xalé bul liggéey lo xalé ñewal sandaga ñaata xalé liggéey ñaata xalé lañuy rombu yu liggéey té kenn laalu len kon mbir mi du xalé yi liggéey mais jang qur'an lañu bëggul am nak ay mbolo yu fi nek yo xamné dañu neubatu wané wuñu luñu doon mais liñuy def ni xex diiné la mbokk yi sénégal al qur'an ahlul qur'an hum ahlullah wa khassatu ñi da yoré daara yi di jangale qur'an ñoy ñoñu yalla té yalla mo leen def ay ñoñam ngeen noppal leen mais japp di tej rek di len jaay doole bande yaangi fi ken tejulen su neexon digeen mu futte ko yaramu len def lu ko neex ken duko japp ken duko japp kon legi aduna bi legi lan moy dox li neex tuba bi rek mom moy am kon maangi war senegal ak samay mbok ak ñep gis nga yalla mi def li sin
Sénégal matuko une seconde. Sénégal matut lolu gi nga jangal kat Qur'an yi président bu fi ñew bo bëgge jamm bayi len sékk ñok yow dara ñaanuñ la dara lajuñ la dara yelwaani wuñ sa kër ñewuñ sa kër mo yelwaanam jambur lu ci sa biir metté talibé bi yelwaan nga ni warul yelwaan xalé bi génné kërëm gadd pot yelwaan nga bayi ko mu yelwaan sëriñ daara bi ngeen nañ ko neewal doole bu xalé yelwaan parce que dafé ñu daaji tass daara billahi alladhi la ilaha ghayru lol du tass daara day yok daara kon yalla mi def li sin mën nuko def kenen de mën nuko def bu yabo ñu delu ci yalla nattu yi di am ak fitna yi nañ ci xalaat bu baakha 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 baax yow xalé bu goor yow xalé bu jigen xalaatal wallahi bo foge ni mën nga recc ci yalla ba lula lay neex def yalla tegal na la ci saaru gatt ne innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira yow xalé bu goor bi am 30 ans am 25 ans ne ma tay damay leung jigen ni ma tay damay nan sangara ma tay damay tukh yamba ma tay damay ray yalla setan la du jam ci yow de bo foge ni jam la du jam bi se ngi ñew nga tok da nga joy ñu lay gis te ken du ñu nemene ñopil yalla ken du ko foye borom nguur warul yeb yalla yalla la jox nguur qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha aduna bi lu ñuy jaay mani yalla len setan bu ko nexe mu dañ julli ñi nak dañ leena tek tuuma aduna bi yep da leen tek tuuma jamono bu nek ñu ngi leen di fitnal ba aduna ne aduna ba legi xol leen depp ci yonenti bi bilal nuñ ko defoon tay fu mu mujju yek ci kaw kon joge na ci suuf yek na kaw ku ñu mësa daanel ci suuf ngir toroxal la ngir sa diine nga sax ci yalla ne dana la yekati ba ñepp gis la ku ñu mësa xex ci sa diine jaay la doole yalla dana taxaw di poste firawna ba mu jaaye musa doole ak banu israël fan la mujju fanabadnahu fil yammi wa huwa mulim muy yedd bopam kon ku yabu moytu yalna yalla arñu yalna yalla ar ñep yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu leçon yu bari ñu war ci jang yan leçon la moy nañuy balé nañuy jéggelé nañuy jéllelé mbokk ki nga ëpp doolé bal ko ki nga mën bal ko ki nga ëpplé bal ko gis nga téra ngay julit nekul ci fayu fayu borom xol bu ndaw mo koy def borom xol bu ndaw moy fayu ngi ne borom xol bu ndaw bala nga xamni xol bu ndaw bon bu ko melentane maté sax mu boxom ko nga xamni ku yéssa ngi ni dama musa gis ben sama señ dara joy joy bu metti kenn ci suñu morom talibé yi gañu na yalla nako yalla yërem mbokku la ci man ñuy jang mu ngi téé téré ndi jang ba ci ag ben melentane dox ci kawam xamna da ko mat rek mëna ko téé ko ba ci ag ne ko ni rek señ dara joy ne ko ya bon lutang ko def ni mëna gisu daf ma mat mëna ko mom mu mat la yow nga boxom ko bat bobu dina ko koy togné dikoy togné ba bi muy gañu wallahi te señ dara da ko bëggoon joy ci la gisé rangoñu señ dara rien que rek ci melentane buñu boxom man ma nga non mais señ dara bari problème jamono bobu xawma lan mais imaginer bakkan bakkan nga diko def ben jeuf bi imaginer lu mel non mang ko netali castor suñu ben grand domam dafa jënd panlok semis di wadjal 31 décembre im ko jëndé lem ko denc ndek ji nax jaangi top gan lek na bat bi lek loxoy lek ki ñu suba le 31 boy bi xol après rek joy ne baba xol ci jinnab ni mu def sama yere papa xone ko ah muñal boy bi dal di wër jinnax ji diko wër ba xawma mom la japp xawma benen dem jël ciso dag nopp bi dag tank bi ko sa nek yow da nga def loy def ni mo ne mo yak sama simis ma yak nopam mo dafa yak simis mo yak nopam nga julit day balé loolu lañu islam jangalé dañ la togn sax nga julli ñaanal ki la togn julit day ñaanal rewam parce que sa rew bu amé jam nga am jam tay li dal chine ba ku nek chine amato jam amul ben ku nek chine du commerçant bu fa nek wala buy waje dem actuellement ken dugatul commerçant mom meunatu ñoo dem ña fa nek munu ñoo genn waaw nattu bi est ce que biñuy def lay julli ni bu ñepp waxon dana ag fi dedet dañoo noppi lolu nak moy wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa moytu len fitna
ay duyam ci bop borom.